bismil ilaahi ma jug jagleel ko way wu rafet ndax yàlla may ma ci barkeem may ku dee fi gërëm. bismil ilaahi ma jug jagleel ko way wu rafet ndax yàlla may ma ci barkeem may ku dee fi gërëm. ci at ma lislaam ji ñàkkee Mawdo lañ ko yabal muy doomi maam Cheikh Kabir Mbay sang ñëpp a ko xam. bis ba delsee la maam Seex jox ko turu nu xam. sëriñ Mamar Jaara dib soppeem te dib xaritam sun doomi baay ja di sun maam Mbay Ture ko dalal ba miin fa baayam ba xëy jébbal ko aw turandoom. sëñ mut sa xeer loo ca daara yi kokki moo ko xamal bam wattu xuraan di am kaa ñépp nangu mbiram. foofee la doore majaalis lax boreegi yu ni mel ginnaaw ba dëñtil di xam luy xamle fu mën a jëm. xam-xam jaral ko la xas dem foofa fees mu ne leen mën naay taxaw di taxaw tey raw ña toog di xalam. wére di sax mus la tax muy wuute cëy la mu daj ngir xam-xamub diine baay sàmbay di xawma kemam. jaay ay nelaw dëkk yër ak wattu fu mën a ne mujj muy géej ci gépp fànn guñ mën a xam. manoon di jàngale tey fayeeku lim yu ko neex di waare tey laaj avance fu mu dem di wut lu mu am. baabam defee xalifa baayam mu wut bëkk néeg di tijji tey tëj di dëkkay noos ci biir wanagam. defu ko daa jaay boroomam ak dundam ba mu jeex di gonta kay xëy ci diineem ji baam ngërëmam. fuñ ko masaawoo jataayub diine wuy jina leen lum sonn sonn danaa laaj leen ma wax li ma xam. dégg ngeen ko ay yoon mu naa nañ tontu bii te ma ñaan ngir wéra déeg ay mettit yi gaar ci aw yaramam. musul di léeboo ci waxtaanam du leb te du fay lum wax dafay am njariñ tey xaj ci xol bu tilim. mbooloo mu weddu ko te wax foofa lam war a wax baa ñi ngi enregistré lay wax ngir xamoon njariñam. bandam yi jàngal na tey ay fuqaha yu rëy te noonu lay jàngale tawhid di dindi ngëlëm. nim jàngalee tasawuf bam leer ci làkk wolof tax na ku koy teewlu doo weddeeti mag ñi ñu am. tey lim liggéeyal Sëriñ Tuuba ci yoonu murid te mus la wax lum gëmul ba wax lu ñëpp di miim. tey lim liggéeyal Sëriñ Tuuba ci yoonu murid te mus la wax lum gëmul ba wax lu ñëpp di miim. mu jaddidug sëñ bi tukkib sëñ bi ak fa mu jaar ay martabaam lim ci leeral jar na way ko basaam. ay yooni yoon la ko sëñ Tuuba tofal ngërëmam. Cheikh Abdoulaat moo ko seere lii ci waa jamonoom te moo ko santoon taraadir silku ak yu ni mel. mu def ca liggéey bu rëy boo xam ne ñëpp a ko yéem. sëñ Murtadaat moom la doyloo woon ci réew mu jëm. sëñ Saama fay jiitu leeral diine ji lislaam. li tax sëriñ Saam doyoon waar ga woon ci jëmmam moo daqawaare ci ay kàddoom te tuuta ko xam. waxtaan wu baax wi mu daa def moom la nëbbe mbiram ba kenn xamul baatinam baaboog ñu tuuta ko xam. léeg-léeg mu naa am na kok wax mbir yu rëy yu mu def te fekk mooma da daa bañ cër ba yàq sasam. nee woon na bis aka neexoon laaj yi tar dama wax loo xam ne nekkul ci ay téere ba ñëpp weddam. tontu na fim xel te daa faj aajo daanu xamal ne yàlla moo ma xamal nangam ji ak fa mu yem. nee woon na wékkal ma saa xaftaan bi rek dama ci faggule aljanna. sëñ Saam yàlla moo ko gërëm ngir lim ñu daa wax la daa jëf sell lool te woyof te dëddu duniyaa amul woon wàccuwaay fi xolam. def na fi ab conférence Kawlax yorul waruwaay daa dem ba garage di dugg yi wàcc ngir woyofam. ku deeti dundal guddi gàmmu ba jot Baay Saam ci xamle siirab rasulullahi may soppeem.
ku deeti fàttali deeg bis penc ñépp di lox ku deeti xamle solos xuraan ba jot bàyyi saam ku deeti xamle ñi daa jeex takk cig tasawuf ku deeti xamle solos teggin ba jot bàyyi saam ku deeti faj jàngoro yi sun xol yi ba mu wér a wér kuy deeti wax mbuuti weeru koor ba jot bàyyi saam ku deeti wax doo lim ba tax nga matal waajoon na lii band yaa ngi fii des ñu dee fi ko yéem jural na koy turandoo kii soppe foo mën a dem am na fa ay daayira ngir sëñ saam jëmmam jëmoo làqu ngir fayeeku waaye jëfam day des ci duniyaa ba buftu yi wal ñu nag bàyyi saam yaa rabbi yaa am fayuk sëñ saam fayal nu ko ngir duñ dañ di jàng ci moom bum dañ di fay yu jëfam yaa rabbi yaa am fayuk sëñ saam fayal nu ko ngir duñ dañ di jàng ci moom bum dañ di fay yu jëfam ndongali Fàllu Tuure xasiida mooy ki fi doon njukkal sëriñ saam li wajhillaahi ak ngërëmam buur yàlla may ma ci barkeem may ku dee fi gërëm fi yow mi bind ak yonen ak cheikhuna mi ma gëm yaa rabbi salli ala xayril wara wa ala ashaabihi ak ku dundal diine fum manaam subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin